tax ñu koy wut parce que réew mi ñëpp xam ne waroon ci askan wi ak li ñu waroon a def amul lenn loo nga xamante ne di dund ay coono yu méttee métt mu am koo xamante ne dafa ñëw présenté nañu projet bi nag Sénégal yëpp gis seen bopp moo xam ni ndaw jigéen ñi ñëpp ci gis seen bopp ñuy taxaw ànd ak moom te moom mu taxaw di xeex loolu noonu ñu fexe xool nuñ ko gàllankooree ba mu bañ a falu waaye nag dana projet la yor moo tax mu jël Bassirou Diomaye Faye présenté ñu ko ba yàlla def mu gagné réew mi nekk président de la république léegi nag li nga xamante ne moo ci des nit ki boo ko falee da nga koy jox doole ak kàttan gi mu liggéeyee moo tax ñun ñu jub ñëpp takk na Bassirou Diomaye Faye la ñuy def mooy jël assemblée nationale jox ko ndax mu liggéey ndax gis nañ blocage yi nga xamante ne am na ci régime bi nga xamante ne moo passé si seen majorité bi nga xamante ne moo nekk ci assemblée nationale ñu bëgg faa woote bis ñu dem bloqué lépp di def ay sabotage. nañu taxaw foofu ay changement ngeen est-ce que dina yomb liste yi bëri na mais sénégalais yi xam nañ li ñu tànn sénégalais yi xam nañ fi ñu jëm sénégalais yi xam nañ lu ñu bëgg sénégalais yi xam nañ lañ mooy changer réew mi te liy changer réew mi lenn kese la mooy liste bii nga xamante ne premier ministre Ousmane Sonko boo ko jiite muy liste bii nii fotom nekk ci liste bii mooy changer réew mi liste bii nii mooy tax jafe-jafe yi nga xamante ne sa liste bii nga xamante ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko jiite nekk ci ak lépp koo xalaat rek ci secteur yëpp ñu ngi fi ñëpp a ngi fi liste bi amul kenn koo xamante ne da nga naan gisuma ci sama bopp ndax foo tànn rek ñu ngi ci biir liste bi nii li ko waral nag mooy dañoo jug ngir defar réew mi ku jug ngir defar réew mi da ngay joxal loxo ñëpp. ok merci beaucoup. voilà kon mbokk yi Cheikh Seck la ñu doon waxal ñu génn ci biti bu ko defee wala li nga xam ne nag moom moo di préparation bi pour dem foofee nga xam ne nag moom moo di ca Sadio kon nag jamono ji ñu àddu ngeen di teewlu ñu ngi fi nga xam ne nag moom moo di ci QG bu Pastef di xaar ki nga xam ne nag moom moo di honorable député ñu fas yéene am di taxaw ci li nga xam ne nag moom moo di tali bi